D'accord. Allô, oui. Haut-parleur, quoi, volé. Oui. Eh, ouais, ça. Ma amone luma metti lol ci yow ba nga gënné nak da nga dama don xaar nga wo ma téléphone ba nga gënné dama don xaar nga wo ma téléphone da nga don xaar da nga don xaar ah non da wo gulé da fa wala xaar man ma wo ko da nga don xaar ma wo la mais kali dima la ko rek may ko mu yeggal ci plein mala bëgg mu leer waaji dama ko koy wax rek may ko mu couper rek may ko mu yeggal gënné dama don xaar nga wo ma téléphone OK man aji sa atal la don xaar hmm parce que ci li nga joggé won bañ yobul la prison fofu awma lu mëna fu mëna ma taw ni awma lu mëna fu mëna encourager wala quelque chose comme ça parce que c'est rien compris xam nga li tax mënuma fa wax parce que mënuma doon jigen am ko ma tuuma am benen jigen bu la tuuma suma faré rek na fek la wala seytane la damay mandu et pour bañatan bokku na ci ndeka wax gabriel ko jappelen aji sare mo xet